Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. ñaari waxtu ci bëccëg fegg na fanweeri minute ak ñaar ca Touba alam ga guy seew jàpp Touba njaareem xibaaru digg bëccëg gi. bopp xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram-fàcceel élection yi ñu fi amoon jëmale ko ci wàllu syndicat yi ngir xool rek seen ko tolluwaay ak ku ci ëpp doole fii ci biir réewum Sénégal loolu yi nag ñi la jiite syndicat yi te nekk fii ci biir diwaanu Njaareem a ngi ciy commencé addu kenn ca ñoom di Malick Mbaye yëkkati ci ay kaddu ci rek ndam lu am nañ ko ci seen syndicat boobu di SELS dinañ ci ñëw ci xibaar yi ba tey foofee tamit ca département bu Bambey waa CMC addu nañ ci jëmale ci lu ni mel dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi lii dinañ ci teg itam ñàkku ndox mi ñu nemmeeku ci dëkk bu sell bi de Touba ab diira ngi lu ni mel nag waral askan wi yëgloo ko ñaawlu kenn ca ñoom di Samba Niass ci ay kàddoom dinañu ko teewlu ba tey itam dinañ wax ci lile muy ab diir ginnaaw rek ba ñu déjjatee marché gaar bu mag ba lu ni mel nag waral ñenn ci askanu fa dëkkee di ko commencé rafetlu di xam ne jamono ji daal ñu ngi dund ay afiya lile mbokk yi tamit dinañ ci teg ab marché bu tey jile nag ñi la di waa Pastef fas yéene nañ ko amal ci biir réewum Sénégal fi la nag ci biir diwaanu Njaareem moo xam Bambey la moo xam Diourbel moo xam Mbacké fu ci ne rek ña nga ca wàccaay wa dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi lii dinañ ci teg li ci yéenekaay yi ànd ceeg Pape Sayer Mbaye xibaar yi daal di buur ñu daal di ñaanalante neskiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Cheikh Bey mooy ki na ci machine bi Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki na ci micro bi mbokk yi dal leen ak jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5 waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee ñetti www.sunfm.com ba tey it mën ngeen ñoo topp ci YouTube bi boo leen defee UCAB TV live xibaaru digg bëccëg gi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy door rek élection de représentatif syndical dans le secteur de l'éducation et de la formation noonu la ñu koy waxee muy natt gi ñu doon natt rek yenn ci ay syndicats yi jàngalekat yu nekk fii ci biir réewum Sénégal loolu yi nag def nañ ko muy aw bisu yàlla ayu bisu ñi ngi loon natt di leen xool ren ji leen nag ñu am ci ay coppite yu yees ndax fi ñu koy jaar rek mooy ci way xarale yi lu li mel nag waral ñenn ci ñi jiite syndicats yi nekk fii ci biir réewum Sénégal rawatina fii nag ci biir diwaan bi kenn ku nekk fii ci Mbacké jiite SELS di Malick Mbaye rafetlu loolu ndam lu am nañ ko ñoom SELS waaye tamit albatiku ñaawlu yenn rek ci ay rëq-rëq yu nemmeeku nañ ci loolu yi sax waral muy xam ne ñu ci bari ci ñoom voté wuñ ñu ci mel ni ñi nekk ci institut Al Azhariya Malick Mbaye ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko. élection yi ñu génn dañ tudd ak élection de représentativité syndicale dans le secteur de l'éducation et de la formation dafa mel ni amal nañ ko ci diiru une semaine ak vote bu bees muy vote électronique. mu amoon ay jafe-jafe yu bare ci jàngalekat yi ba ñu bare ci ñoom voté wuñu parce que soo demee Al Azhar ñu amoon yéene votel SELS voté wuñu soo demee kër Daara Sëñ Abdou Fatah ñu amoon yéene suñu voté wuñu soo demee fi nga xam ne mooy Daara Sëñ Saliou ñu bu amoon yéene voté wuñu boo ñëwee fii ci école commune bi soo waree école bu ne la moyenne sur 22 enseignants 7 ñoo voté parce que dañoo am problème mu mot de passe wala problème accès au Mirador mu nekkoon ay jafe-jafe ak li ñu xam ci internet bi yëpp ak li nga xam day profito ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla may na leen xam-xam ci mu nekkoon vote bu compliqué mais nag malgré tout yàlla may na SELS ndam may na ko ndam lu yaatu ndax boo demee ci élémentaire ñaar lañ fa doon tànn ñaar ya moo ci jiitu boo demee ci moyen secondaire aussi ñett ya lañ fa tànn mais soo boolee ñëpp li ku nekk lim am li SELS ëpp am moo ko ëpp fopp mu mel donc SELS nekk na syndicat bi nga xam ni moo ëpp doole dans le secteur de l'éducation et de la ñu koy sant yàlla noonu da demee fii ci Mbacké wax dëgg yàlla SELS moo raw bu doon national rek doy na mais fi yàlla may nañu fii it ñoom ñoo raw mu mel ni sas la wu ñu jàngalekat yi sas ñu war a nag jublu ci seen soxla parce que loolu moo am solo élection yi jeex na lii nga xam ne mooy waxtaan bi bu li nga xam moo war a animer débat yi mooy ñun nañu jëm régler ji soxlay jàngalekat yi parce que bu ñu xoolee cadre décisionnaire yi ñi ngi fi wax dëgg yàlla mu nekk question boo xam dañ ko war a gaaw évacuer soo jëlee ñi nga xam ne ñoo nekk ci FA yi war a am indemnité comme ñi nga xam dañoo yor ay classe multigrade ak double flux dañ leen a war a jox seen indemnité
boo demee ñi nga xam ñoo yore case de tout petit dañ leen a war a te jiite ko dañ leen a war a jox ay parce que chef d'établissement dafa war a am ndàmpaay suñu xoolee copie yi li ñuy fay néew na néew goo xam ni wax dëgg yàlla war nañ ko xoolaat ñu yokk ko boo xoolee conseil pédagogique yi également te nekk ci idée yi di jàppale ay EF te wax dëgg yàlla amuñu ay ndàmpaay yooyu yëpp boo ko boolee ak les lenteurs administratives da ngay xam ni jafe-jafe yi tey la gën a bari tey lañ ko war a tey lañ ci war a gën a soxla moo tax nag fi mu ne nii élection yi jeex na tànn nañ ñi leen di toogati table de négociation fii ak juróomi at te yaakaar naa ni du fi changé kon ñi nga xam ne nii nag yàlla defu leen ñu toog ci table de négociation jàngalekat yi ñun ñoo bokk lu ñuy wut ñoo bokk lu ñu bëgg ñëw leen ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen di toogal dooleel leen ñu mën a jógli seen soxla ndax yaakaar naa ni régler problème jàngalekat yi su dikkee ñëpp ko yëgandoo en tout cas ñu ngi tàllal ñëpp loxo wax dëgg yàlla fi mu ne nii déjà ñun commencé nañ liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Malick Mbaye moo jiite CELS file ci biir département bu Mbacké ba tey sax ci loolu la ñuy des mooy élection yooyu ñu doon amal jëmale ko ci wàllu syndicat yor njàng ak njàngale mi file ci biir réewum Sénégal ndax waa SAEMS kat bu ñu sukkandikoo ci kila di Cheikh Niang ma leen jiite foofee ca Bambey yëkkati na ay kàddu la mu xam ne rek mooy nee na yi le résultat daal yu baax loola ndax ñoom ñoo raw ci daara yu digg doomu yi leneen tamit lu mu joxoñ am na nee na yenn ci ay rëq-rëq yu ci amoon waaye tamit kilifa yi jël nañ ci ay matukaay ba mu yembu Cheikh Niang ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko. yàlla def na élection ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulilahi rabil alamin SAEMS nekk syndicat bi jiitu ci école yi nekk ci diggu doom bi mooy moyen beeg secondaire bi ñu nekk avec un pourcentage de 34%. yàlla def ñu jiitu ci syndicat yi ci nekk ci diggu doom bi loolu ñu ci sant yàlla di remercier aussi la base bi nga xamante ni ñooñu accordé leur confiance parce que yàlla dafa defoon élection yi ñu génnoon ñu wóolu woon ñu jëtal ñu ci kanam élection yi jàllaat yi nga représentatif yàlla def aussi ñu jëlaat ci kanam loolu ñu leen ci sant di leen ci ñaanal aussi parce que yombut nit jox la confiance saa su ne mu la koy réconfortel loolu wóolutee mënta weesu loolu kon ñun amuñu seen jaajëf muy waa base bi ñu leen ñaanal aussi di ñaanal aussi ñi nga xamante ni ñooy responsable yi nekk au niveau du sommet du bureau exécutif national travail bi nga xamante def nañ ko pour collègues yi nga xamante ni ñu nekk au niveau simplement des niveau déconcerté ñu mën a voté ci jàmm te wax dëgg fa la certes nag am na ay rëq-rëq yu nekkoon ci élection yi ñu ko mel ni connectivité bi parce que dès yenn enseignants dañu am problème mu dugg ci plateforme bi yooyu nekk na ay yoo xamante ni ay points yu xaw yu ñu mën a améliorer la mais am na loo xamante ni wax dëgg fa la ñu ngi ko ci sant di ci remercier aussi gouvernement bi ak l'ensemble des services yi nga xamante ni ñoo attaché woon à ce travail là mi ngi mel ni comme par exemple bu njëkk li ñu xamoon ci élection mooy élection yoo xamante ni nit ñi dañuy dem di voter ci ay bureau di yor ay carte électeur ak yu ni mel mais cette fois ci yàlla dafa def élection bi dañ koy def mën nga nekk sa kër wala nga nekk sa néeg nga voté sans pour autant nga déplacé wu sans pour autant nga soxla bulletin de vote kon loolu innovation de taille la vraiment ñu ciy remercier di ñaan à ce que dans l'avenir ñu mën ko améliorer su ko defee tout un chacun puisse voter librement et sans problème et vraiment je vous en remercie. Cheikh Niang mooy secrétaire général départemental SAEMS foofee ca Bambey mbokk yi yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ni ñu leen ko waxe woon nag tey ji waa PASTEF tey ji nag nosu doxum ñaxtu bu dañ koo fas yéene amal file ci biir réewum Sénégal file nag ci diwaanu Njaareem nag fas ñu cee des ginnaaw ndax muy ca Bambey di Diourbel di file ci Mbàkke fu ci ne rek ñi la di responsable politique yi rawatina leader yi jiite parti bi la di parti PASTEF jamono ji nag jekk nañ ngir amal seen doxum ñaxtu boobu file nag ci Touba ñi ngi ceeg bu mu jokkoo bek ki la di Babacar Sarr mi yor communication PASTEF file ci biir département bu Mbacké Serigne Babacar Sarr ñi ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Serigne Babacar Sarr mu mel ni jamono ji ana fan ngeen toll ci doxum ñaxtu bi ngeen fas yéene amal file ci biir Mbacké. voilà donc comme niñ ko initié ci 46 départements yi nekk ci Sénégal yëpp département Mbacké aussi comme d'habitude rek lépp loo xamante ne PASTEF mu ngi ciy yëngatu ñun fas ñu si yéene des ginnaaw donc 5 jours avant déposé woon nañ demande d'autorisation lettre d'information heureusement le préfet autorisé na ko donc instant yi ñu ngi ci préparatif bi donc à 16h la ñuy commencer point de départ bi mu ngi nekk ci rond point total bi kon Babacar jamono ji kon ñu heure bi nga ne 16h la jamono ji kon mel na ni kon leader de parti ñoom kon foofu ngeen joxante rendez-vous ñoom ñëpp da ngeen di ñëw ànd ak askan wala nu muy demee.
non ñun kay ñooy jiitu xam nga nag boo ootee marche moom yow yaay jiitu donc je pense que ñun moom déjà ci kanam tuuti rek à 15h ñun dinañ nekk en place donc xaar nit ñi ñëw ñu commencé marche bi. ñu gis ne keroog bi ngeen doon def meeting bi mel na ni keroog jotoo leen woon ndigal ci kilifa yi marche bi ngeen fas yéene amal tey jii ana nu mu demee am ngeen autorisation. waaw marche bi am nañ autorisation ñu ngi ak lettre d'autorisation bi nii ñu téye donc c'est une marche boo xam ne c'est autorisé par le préfet donc ñu koy wax population yëpp ne marche bi autorisé nañ ko donc ci kanam lañ koy démarrer. xam naa kon bala ñuy tàggoo rek nga fàttali ñu tuuti itinéraire bi maanaam fi nga xam ne fi ngeen di commencé ak fi ngeen di jaar ak fi ngeen di jeexale. waaw effectivement ñu ngi commencé ci rond-point total bi mooy rond-point bi dox ci diggante Touba ak Mbacké foofu la ñuy commencé buñ commencé dañuy prolonger continuer ba ci station Iba Guèye bi bu ñu eggee foofu dañuy continuer dugg jam cinéma Mbacké continuer après dem ba Elton ba su ñu demee ba Elton bi la ñuy tourné waat jëm gaar ba donc gaar ba mooy nekk point de chute ba. waaw sëñ Babacar. marche bi ana luy mébétam maanaam lu waral marche bi ana jumtukaay bi lan ngeen bëgg. waa déjà dañuy exiger la libération des détenus politiques parce que Sénégal li mu am ci ay détenus politiques kenn xamul nu mu toll déjà le département de Mbacké rek on a 54 détenus politiques plus yi nekk ci yeneen régions yi c'est trop ñuy réclamer aussi plus de démocratie parce que xam nañ ne dëkk bi démocratie bi à terre le président Ousmane Sonko sànq gis nañ ko ñu ngi barricade mbedd yi jëm këram sànq mi ngi bëgg a yóbbu doomam mu jàng ñu ne ko doo dem donc loolu ana démocratie mu nekk un citoyen ñu tëj këram tëj ay mbeddi këram te nekkul en résidence surveillée kenn notifié ko tu es en résidence surveillée ba pare yow mënul sax génn yóbbu doomam mu dem jàngi loolu ana liberté donc loolu aussi ci lu ñuy marché la bokk pour demander plus de liberté lii du démocratie c'est trop c'est de l'acharnement à la fin. ma bëggoon laa laaj rek. doon def seen meeting bi am na ci ñenn ñu jotoon a teg loxo ñooñu tamit ñu bëggoon a xam jamono ji ana fu ñu mujj fu ñu toll. moom laa lay wax ni on a 54 personnes yoo xamante ne ñu ngi à Diourbel ñu jàppaleel donc ñooñu tamit li waral marche yi ci la bokk demander leur libération parce que ñun dañ leen considérer comme des détenus politiques on exige leur libération loolu ci marche bi la bokk ak yeneen détenus politiques yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen régions yi ñu jàppaleel donc loolu ça fait partie li tax ñu ne dañuy def marche pacifique. waaw marche pacifique nag c'est un droit constitutionnel ñu koy waxaat ñëpp ne marche pacifique la ñuy def yàqaloo ñu kenn tojloo ñu kenn na ñëpp ñëw sol seen yére toog ñu respecté itinéraire bi police encadré ñu wax lu ñu naqari ku nekk dem ñibbiwaat. sëñ Babacar ñi ngi lay sant bu baax xam naa incha allahu rabbi dinañu ci dellusiwaat ci marche boobu ni mu gën a yaatoo lépp lu fa tukkee rek su ko defee ñu mën koo dégtal auditeurs yi déglu rajo UCAB la rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. kon mbokk yi ñu wëy ci xibaar yi ñaari waxtu ci bëccëg fegg na ñeent fukki minute ak ñeent ca Léona ak DF di ay koñ yu nekk foofee ca Bambey ñu wëyandi ci xibaar yi. rajo UCAB FM 103.5. ci marche boobu waa Pastef fas yéene def noonu ñu leen ko waxee ci biir région bu Diourbel moo xam njaareem la di Diourbel googu di Bambey ak fii ci Mbacké waa Bambey itam ñoom itam takku nañ nee nañu pare nañ am nañu autorisation ngir fas yéene amalub doxum ñaxtu Mamadou Lamine Samb kenn la ca ña jiite parti Pastef foofee ca département bu Bambey yëkkati na ca ay kàddu leeral yi tamit don de sang ba ñu fas yéene woon a amal foofee ca centre de santé ba nekk foofee ca Bambey muy xam ne nag amal nañ ko waaye tamit lu yeex lañ ko amal ndax autorisation ba dafa yéex a génn lu ni mel nag mu ñaawlu ko lool waaye delsi nag ci marche bi ñu fas yéene amal tey ji nag foofee ca Bambey ngir woo askan wi Mamadou Lamine Samb ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko. comme ni ko Pastef au niveau national tam di def rek chaque année rek dañuy jël 72 heures wala au moins une semaine may deret au niveau national au niveau des coordinations départementales si boobu siège la coordination départementale Bambey organisé aussi tamit journée don de sang mais malheureusement bu ren bi moom lu musul xew moo xew au niveau de Bambey ñuy laaj ñu autorisation du préfet loolu nag je pense que ñun ñi def don de sang bi loruñu ñu mais ñi soxla deret bi ñoom la ñuy lor parce que gisuñu fenn ni sur le plan des textes ni sur le plan d'une loi boo xamante ni dañ ne pour nga may deret da nga war am autorisation mais xam na nag lépp politique la mais malgré ça on a écrit pour se conformer entre guillemets ce qui est illégal et à partir de là ñu def suñu don de sang dimanche bi macha allah am nañu mobilisation si bien que à 3 jours le ko préfet jogo jox autorisation mais terewul nit ñi ñëwoon nañu incha allah ñëwoon nañu vraiment ak mbooloo ba yàlla suturaal ñu ba vraiment au niveau de Diourbel
muy le centre de transfusion sanguine ils n'ont pas été déçus du fait du nombre de postes yi ñu am donc vraiment di amaat mbégte en tant que patriote que chaque année rek ñu koy perpétuer di may deret de façon bénévole mais nag di ñaan vraiment que état bi la politicien bu bëgg a dugal ci mbiru santé mi mu arrêté ko parce que yaakaar na li muy def Pastef lay xeex mais xewul Pastef mais askan bi lay xeex. comme ni ko département bi defee tey jii au niveau national département Bambey aussi tamit fas yéene def benn marche incha allah à partir de 16h jusqu'à 19h pour nekk ci siège bi le président Sonko joxe depuis le vendredi passé que képp ku bokk Pastef rek au niveau des départements nga jéem a yëngatu par la marche par le meeting bi def dem à Parcelles ñu nag te incha allah def marche bu mag a mag au niveau de Bambey suba si fas yéene dem aussi Dakar. Mamadou Lamine Sambou bokk ci ñi jiite parti Pastef foofee ca département bu Bambey doon dellusi rek ci wàccaay wu jamono ji ñi ngi koy amal jëmale ko ci marche bi ñu fas yéene amal foofee ca Bambey ni ñu koy amalee file ci biir réewum Sénégal mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam dañuy wax ci jafe-jafe yu askan wi nekk file ci dëkk bu sell bi de Touba ñi ngi jànkoonteeg ñoom ak diira ngi muy ñàkkuk ndox lu ni mel nag kilifa yi commencé génn di ko naqarlu kenn ca ñoom di Samba Niass moom responsable politique la waaye fekk baax foofee ca Ngiraaneen yëkkati ci ay kaddu nag ñaawlu bu baax lu ni mel waaye tamit di woo kilifa yi ngir ñu jël ci ay matukaay ba saafara lu ni mel la Samba Niass ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko. waaw bu yàgg ba léegi nag ñu ngi jànkoonte manque ndox ci biir Touba ak li ko wër ku nekk xam na ne Touba dafa nekk dëkk boo xam ne yaakaar naa li ñuy jooytu manque ndox dafa bëri rawatina nag diggante Kër Ñang Daaru Marnaan ak Ngiraaneen ak fu mel ni Xayra bu yàgg ba léegi ñu ngi fi jànkoonteeg manque ndox goo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo yore dëkk bi ñu taxawu askan bi dimbali leen ndax sonn nañ waxuma la loo sangoo waaye loo naan sax daf lay të boole ko qualité ndox bi ni am baaxul loolu nag yaakaar naa war nañu wax ak état bu Sénégal parce que nag nañu xam ne Touba ci Sénégal la bokk te li muy participer ci développement réew mi amul benn dëkk bu koy def kon faaw ñu considérer Touba considérer ñi nga xam ne population bi nga xam ne ñoo fi dëkk parce que ndox bi ñu am baaxul ba pare te mënuñu koo gis bëri na nag yéen ñuy signaler ci yeneen ay sociétés yoo xam ne ñu ngi taxaw di liggéey di jël ci ndoxum Touba wala di filtrer di jaay te yooyu forage gis nañ ne musta manqué ndox loolu nag bëgg nañ ci def kilifa yi def ci ab dox nun koy waxeeti ab taxawaay bu baax a baax a baax ndax population bi daal sonn nañ te mënuñu ko jooytoo fenn lu dul ko ñaan ko suñuy kilifa commencé ko suñu Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Touba di ko ñaanal yàgg ak wér ak mboolem njaboot Sëñ Touba gépp di wax daal population bi sonn nañ bëgg nañ ku leen dimbale manqué ndox gi dafa jaadootul ëpp na fi ne waxuma la nga gis ndox mooy sangoo waaye loo jàppoo wala nga di ko naane sax amoo ko loolu daal nekk na jafe-jafe boo xam ne population Touba bépp ñoo commencé di dundandoo. di ñaanaat rek kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla def ñuy yilif dëkk bi di wax na rek njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu njaboote am nañ jafe-jafe ndox te yaakaar naa yàgg na te metti na loolu nag nekk na loo xam ne ni mën naa maa wax ne wër na Touba ndax fu ne la ñu nit di wooye di wax ne ñi ngi am problème mu ndox loolu nag war nañ cee jóg ci lu gaaw saafara ko ndax day bëgg a yàgg loo xam ne nii mën naa ne la am na quartier yoo xam ne sax danañ toog lu ëpp 6 mois robinet yi duñu xel te Touba nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii dafa passé fi ñu ko bëgg a yemale dañu xam ne Touba am réew la dafa mérito lu nekk nag ba mu des manqué ndox Touba nañ ko jox dayo bi mu am tolluwaay bi nga xam ne moom la yàlla def mu am ko mais nañ ko delloo te loolu état bu Sénégal da ci am responsabilité nii mu bàyyee ndoxum Touba dégage yi ci ay responsabilité loolu la war a bàyyi dafa war a jël ndoxum Touba ni ko sëñ Mountakha bëggee muy indi ndoxu Lac de Guiers bi mais état mën na ko mais nan lii lay war a suuli nanu taxawwaat population Touba li ma waxoon sànq laay waxaat population Touba dañuy nekk nag population bu yaru bu am dal di ay taalibe yàlla def ñu am kilifa te di déglu suñu kilifa moo waral du ñu def li yeneen dëkk yi def waaye mën nañ ko ni ko ñëpp di mën kon nag nan ñu delloowaat suñu gëdd te wax naa la ne la sànq ne la Touba li muy participer ci développement Touba amul benn dëkk bu koy développé bu ciy participer ci développement benn réew
kon nag nan ñu delloo suñu cër delloo ñu suñu gëdd te xam ne population bu fi nekk ci réew mi la ñu bokk ñu ngi participer ñu ngi def lu nu mën pour Sénégal. Samba Niass dëkk foofee ca Ngiraaneen di responsable politique jiite parti bile di grand parti bu Malick Gakou fi la ci biir département bu Mbacké doon yëkkati kàddu yooyu nag jëmale ko ci ñàkkuk ndox gi ñu nemmeeku fii ci dëkk bu sell bile di Touba ab diira ngi ba tey ci dëkk bu sell bile di Touba la ñuy des dem foofee ca gaar bu mag foofee tamit ab diira ngi daanaka ay weer ba ñu déjjatee marché boobee newoon fa juróon fa jafe-jafe fi ñu toll nag askan wa di ko rafetlu di xam ne jamono ji daal ñi ngi dund seeni afiya lu ni mel sax waral ñi nga xam ne indi nañ ay nit ñu koy saytu lépp lu rek fas yéene nañ ko faa def su ko defee ñu waxtaan ak ñoom ba tey ñu ëlbati ko tam di sant kilifa yi amal lu ni mel te ka ca jiitu di xalif général des Mourides Makka Thiam di yeewoo foofee ca gaar bu mag ay kàddoom ñaandandoon teewlu ko. waaw di sant yàlla bu baax nag ndax umpale woone gaar bi biñ ko dindee ak léegi mu mat ay fan ndax si décembre bi lañ ko dindi woon ba léegi nii ñoo ngi si mois de mars donc kon am na ay weer ñi ngi sant yàlla bu baax ndax ñaawteef yi nga xam ne daan nañ ko fa dégg booba léegi mosuñu woon toog lu mat une semaine wala 15 jours yoo xam ne déggoo fa benn agression wala dara mais boobaak léegi déggatuñu fi dara kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaanal ñi nga xam ne ki nga xam ne moo def la woon jëf ju rëy jooju muy xalif général des Mourides mu yàgg fi loolu te wér boole nañ ñu tamit ak benn Baay Faal boo xam ne moom mooy saytu foofu ñun tamit seetaan nañ ko ci ñu ngi ko ci jàppale luñ mën ndax lépp loo xam ne gis nañ ko fi loo xam ne lu yàq la dinañ ko woo laaj ko kan moo defarlu lii kan moo ko santaane ndigal li fan la jógee ak yooyu ndax bu yàggu dara am na ñu fi ñëwoon di natt naan dañ fi def forage ak yooyu biñ ko yëgee wax nañ ko moom ba nga xam ne mi ngi ko doon saytu ba xam wax jooju fan la jógee ak kan moo ko def ndax bëgguñu daal di juyoo ak ndigal ay taalibe lañ ay murid lañ dëkk bi moo ñu ñor. Makka Thiam di yeewoo foofee ca gaar bu mag doon yëkkati yooyu la kàddu mbokk yi yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kàddu gi di bawoo file ci Touba Ndam ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5 fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee ñetti w.sunfm.com ba tey it mën ngeen a jàkkaarloog ñun moo xam ci Facebook bi la moo xam ci YouTube bi boo leen defee UCAB TV live ni ñu leen koy faral di defalee nag àllarba bu jot tey jii kër docteur Guèye ñu fas yéene ca demaat tey ji ànd ak docteur Mor Guèye tey nag docteur Mor Guèye di ñu xamale TAP danger ca nekk ak itam nañ ko mën a faje lépp docteur Guèye ëmbul nañ ko indil koy leeral ñu ko docteur Guèye ñu àndandoo teewlu ko. kër docteur Guèye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. amaat mbégte ak kontaante di ànd ak yéen seen rubrique santé ngeen ànd ak docteur Guèye tey na ñuy waxtaane li nga xam ne mooy TAP nag bu ñu ko waxee ñu ñëpp yaakaar naa ne xam nañ ko muy moo boobu tubaab nag di ko wax abcès TAP nag boo ko gisee benn luy neewi la waaye ci biir da ngay gis ne dëtt moo cay nekk loolu mooy définition TAP neewi boo xam ne si biir dëtt moo cay nekk. képp koo xam ne am nga benn neewi ak fu mu mën di nekk ndax TAP moom fépp la mën a nekk mooy localisation bi fépp ci nit rek mën na faa nekk TAP mën na nekk si karaw ci mooy karaw yi fi muy sax TAP mën na nekk ndax am na yoo xam ne sax TAP yi tuuti la loolu lañ naan furoncle mais furoncle yooyu bu yàggee moom mooy dem ba nga xam ne TAP lay kii waaye TAP moom li si ëpp benn lay nekk benn bu xaw a dijj te boo ko tojoon tey ji dëtt mooy génn. TAP mën na nekk ci baaraam liñ naan ay panar yi wala olof yi naan ko da ngaa amee loxo TAP mën na nekk ci wàllum sexe góor wala jigéen TAP mën na nekk ci tànk TAP mën na nekk ci ay res ci biir yaram bi ci biir bi comme lu mel ne poumon yi xëtër yi yooyu yëpp TAP mën na cee nekk kon waaye li nga xam ne mooy particularité TAP mooy TAP dafay tàng yaram képp koo xam ne am nga neewi boo xam ne day tàng sa yaram rek war ngaa xam ne njortu ne lii kat TAP la du loo xam ne moom lañ naan ay olof yi naan di kenn du ko doo lekk yàpp ak genre yooyu TAP daal lépp loo xam ne neewi la boo xam ne dafa ànd ak tàngooru yaram bu àndut ak tàngooru yaram nag man ngaa xalaat la ne ay càqaar wala yenn xeet yi waaye bu ànd ak tàngooru yaram rek li nga war a njëkk a xalaat mooy dem hôpital ñu xoolal la ba xam ne li nga yor TAP la wala du TAP. boo xoolee nag am na ay léegi rajo yoo xam ne mën nga ko def ñu génnee na TAP la lu mel ne échographie lu si bari dañ koy def wax na lii TAP la ak yeneen TAP nag traitement bi bu njëkk da ngay gis ne nit ki day am TAP
nga dem hôpital ñu xotti ko waaye léegi jamono toll na foo xam nit ki bu amee taab kenn mën na koo bañ a xotti maanaam dañ lay jox ay garab yu baax yoo xam ne garab yooyu moom mooy tax mu aar d'abord taab bi ba tax na it nga xam ne heure boo taab bi mooy bënnal boppam mooy gaaw a ñoral boppam mu naan li ñu naan antibiotique waaye ñu moytu am taab di naan li nga xam ne mooy ibuprofène loolu moom dañ koy tere parce que ibuprofène boobu dafay gën a téye taab bi gën a may doomu jàngoro yi nga xam ne ñu ngi ci biir taab bi ñuy gën a développé wu di gën a produire kon daal képp koo xam ne amee nga taab bañal bàyyi di naan jël garab di ko naan parce que ibuprofène am na yeneen xeetu garab yoo xam ne da ngay dem ñu la koy bindal fekk ne am na anti-inflammatoire parce que anti-inflammatoire rek la ñu wax te ibuprofène ci anti-inflammatoire yi la bokk ginnaaw loolu tamit taab ñi nga xam ne dañ koy am à répétition nga xam ne dañu am taab mu wér jekki-jekki gisuñu ko toogaat jekki-jekki gisuñu ko loolu dañuy njortu ne tamit mën na nekk ay feebaru diabète ak wala maladie auto-immune yi nga xam ne feebar yi nga xam ne maladie chronique la yooyu daal lañ gis ne taab moom wax dëgg yàlla feebar boo xam ne bari na trop li koy joxe nag lu ci ëpp benn doomu jàngoro la ab bactérie la nga xam ne day nekk ci suuf si lay dundee li ci ëpp mooy staphylocoque yi ak streptocoque yi ñaar yooyu ñuy ëpp li nga xam ne mooy joxe taab moo tax boo amee taab ñu xool benn famille antibiotique boo xam ne moom lañ lay faral di jox pour mu mën a gaaw ñoral taab bi ak ñu mën koo gaaw a res waaye ñoo xam ne taab moom kenn bënnatu ko hôpital kenn xotteetu ko tamit wala genre fii ak dimut ba nga xam ne ñor na des fois nag mu ñor nga xam ne der bi rek a fay nekk da nga gis ne sax lii ñor na waaye pour mu génn mooy problème bu ko defee mën na ñëw benn seringue wala benn aiguille wala benn lambus bi dindi ko tuuti évacuer la fa nekk waaye loolu bokkut ak bu njëkk nga xam da ngay am taab rek nga dem ñu dindi ko kon daal loolu mooy taab li nga xam ne daal moom lañ ciy retenir mooy li ngeen ci war a jàpp mooy képp ku amee am neewi ak fu mu mën di nekk ci cër yi mu boole ci yaram bu tàng rek jàppal ne loolu taab la ba bàyyi boroom xam-xam ne la li du taab jërë ngeen jëf. Kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. sant ko gërëm ko moom docteur Gaye ci rubrique boobu mu ñu doon indil tey jëmale ko ci wàllu taab incha allahu rabbi di leen jox dig daje ci àllarba bi la di ñëw waaye poñ boobu yi Papa Sayar dina leen ko tollantil ci xibaaru guddi gi mbokk yi egsi nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi muy li ci yéenekaay yi ñu ciy ànd ak Pape Sayar Mbaye. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Sayar Mbaye. simila ndaje mu Yewwi Askan Wi doon amal ni ki démb ci ngoon daanaka sunu naataango yu bëri moom la ñu xëy kenn ku ci ne duñu ci nettali lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Yewwi ak ñañu àndal jot nañu ko amal place ACAPES ba nekk ca Parcelles Assainies ca Ndakaaru yéen kaay yu bëri ñoo xëy rek di xam le rek ne loole am waxtaanu am solo yoo xam ne jot nañu ko faa def wane na nag li nga xam ne kon moom moo di seen ab taxawaay ci lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di aw nekkin yéen kaay yu bëri di xam le rek ne waa Yewwi Askan Wi ni ki démb day wane nañ seen bopp lool ci taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca l'info yéen kaay bokk na ci ñi nga xam ne kon ñooñu koy nettali su naataango yi di xam le rek ne kay niki démb foofee nga xam ne kon moom moo di terrain ACAPES ba nekk ca Parcelles Assainies kay fees del la defoonu ko mbooloo l'info ba tey ne kay Parcelles Assainies niki démb waaye Yewwi wane nañ fa seen doole dëggantaan mu doon doole joo xam ne wan nañu ko ñi nga xam ne kon ñoom la ñuy jàmmar lool ci wàllum ko politique bi su naataango di xam ne ay militants yoo xam ne kon bawoon fu ne ak ay leaders yoo xam ne kon ñoom itam dogu woon nañu lool ñoom nag ñëw wan ki nga xam ne kon moom di président Macky Sall ab xaar kanam boo xam ne dana ko rëtloo jëm nag ci wàllu présidentiel 2024 yi Sud Quotidien yéeni kaay ba tey ma nga ci wàllu ko ndaje mi mu ne niki démb kay mbooloo ma fa nekkoon foo ko takk weesu na ko bés bi le jour di ko dëggal ne kay ñi ànd ak waa coalition bi di Yewwi Askan Wi niki démb kay ci lim bu takkoo takku la nu génnoon wuy si woote bi nga xam ne kon seen ay kilifa woote woon na leen ko mu doon ay junni yoo xam ne kon ba woon fu ne ñëw ca terrain ACAPES ba nekk ca Parcelles Assainies ngir rek wuy ci woote benn si ñetti woote yi nga xam ne woote na leen ko mu doon li ko dale fukk ak ñeent fukk ak juróom ba fukk ak juróom benn fan ci weeru mars wi yéen kaay bi nekkay loole mu doon ab dox boo xam ne kon wane nañ ca li nga xam moom di seen taxawaay li ko dale ci Khalifa Ababacar Sall ba ca Ousmane Sonko jaar ci Habib Sy Moussa Tine Barthélémy Dias Ahmed Aïdara Moustapha Guirassy Mamadou Lamine Dianté Maymouna Bousso ba ca Aïda Mbodj Cheikh Tidiane Youm ak yeneen ci ay kilifa
yéenekaay bi di xamle ne kay discours yi nga xam ne kon jot nañ ko fay yëkkati kay mu doon discours yoo xam ne la ci ëpp rek bokk na ci luy soxal mbirum troisième mandat doon ñetteelu falu boo xam ne kon nee nañ bëgguñu koo dégg benn yoon président Macky Sall di ko tudd wala mu koy xalaat waaye itam jéem gi nga xam ne kon moom la ñuy jéem li nga xam ne kon moom moo di tënk lii di ëttu attekaay yi waaye itam teg loxo gi nga xam ne kon ñenn ñi dañ leen di teg loxo te teguñu ko fenn ñu ne nag loolee lañ bëgg mu dak coalition Yewwi Askan Wi yéenekaay bi ne kay du yem ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko ndajeem démb mi mu doon amal ca Parcelles Assainies ca Ndakaaru yéenekaay bi nekkay ay dox yoo xam ne kon da ko bëgg a amal niki ci àllarba ak alxames ji di àllarbay tey alxames ëllëg ci mboolem ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi di xam le ne ñi nekk ci kujje politique gi ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag lu jëm ci wàllu ko détention arbitraire doon jàpp gi nga xam ne kon daanaka teguñu ko fenn te nag ñu nemmeeku ko loolee dañu bëgg mu dakk waaye tam lu jëm ci wàllu yoon ñu bàyyi ko li nga xam ne kon dañ ko tënk ñu bàyyi ko mu doxalub liggéeyam Sud du Quotidien yéenekaay nekkay coalition bi nekk ci kujje politique yi ñoom nag wane nañ seen doole dëggantaan nag am na ndam ci seen woote bu woote woon nañu ko niki démb yéenekaay bi di xëy di dellu soit ci kàddu yi nga xam ne ko yëkkati na ko fa ne nag ñoom responsable yi kenn ku ci nekk wax jox sa morom mu daati feelu la suñu naataango di xam le ne ñoom ñëpp rek seen wax ma nga joy jëm ci président Macky Sall mi nga xam ne kon nee na nag bugguñu benn yoon muy jéem a jaay doole ci ñetteelu mandat boo xam ne kon bugguñu ko caa dégg yéenekaay bi nekkay lu jëm ci wàllu ko mbindu mi ci liste électorale yi nag ña nga cay soññ seen ay ñooñ ngir ñu dem bindu ca Sud Quotidien yéenekaay nekkay leader yi ba tey sàkko nanu ci niki alxames ji ñoom ñëpp nag ñu ñëw wuy si ci tribunalum Ndakaaru fekke si atte bi nga xam ne kon war nañu ko atte ki nga xam ne kon moom di Ousmane Sonko digganteem ak Mame Mbaye Niang mi nga xam ne kon daf ne da koo yàqate deram enquête yéen kaay nekk Yewwi Askan Wi fi mu toll nii nag daanaka mobilisation bi nga xam ne kon defoon na ko démb loolu nag jëm na ci wàllu taxawaay boo xam ne kon jëm na ci li nga xam ne kon moom moo di rek kii di leaderu Pastef doon Ousmane Sonko lañu bëgg a aar jekk ko yéen kaay bi ne Yewwi kay fi mu toll nii wane na dooleem Walfadjri Quotidien moo xëy tënkee ko lu mel nekkay niki signal bu fort boo xam ne kon jox nañu ko nguuru kii di président Macky Sall ak ñamu àndal Parcelles Assainies wane nañ seen bopp niki démb yéen kaay bi ne kay niki démb kay li nga xam ne kon moom lañu fa gis lu jëm ci wàllu ko couleur bi nga xam ne kon gis nañu ko muy vert ak weex bu nga xam ne kon Yewwi Askan Wi ko moom waaye tam lu jëm ci wàllu ko jaune bi nga xam ne kon ak rouge bi nga xam ne kon moom vert jaune rouge bi nga xam ne kon Sénégal ñoom ñoo ko moom yéen kaay bi ne démb kay laata woon na lool foofee nga xam ne kon moom moo di ci Parcelles Assainies giga meeting bi nga xam ne kon def nañu ko démb Le Quotidien yéen kaay xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk ne kay fi mu toll ni Yewwi Askan Wi kay am mbooloo lim bu takku lañu fa gis su naataango yi ne kay niki démb kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Yewwi fësal nañ li nga xam ne kon moo seen taxawaay te nag am nañu ndam ci woote bi nga xam ne kon def nañu ko ca témoin yéen kaay moom xëy yéemu lool ca la mu gis ci am mbooloo foofee nga xam ne kon moom di ca Parcelles Assainies fekk ca wet ga source ay yéen kaay moom nag ma ngay xëy di ñu xamal kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne kon moom nag lu jëm ci wàllu ko giga chef bi nga xam ne kon moom nag wane na ko boppam ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wala yéen kaay bi ne jamono ji nga xam ne kon doon na amal jotaay boobu la Aminata Touré nekkoon fi Ilimani Jëwrin moom nag teewoon na lu jëm ci wàllu ko jotaay boobu moom mi fi nekkoon Ilimani Jëwrin yéen kaay bi ne nag fi mu toll ni bokk na ci wujji président Macky Sall ci bopp nguur gi su naataango ne kay lu jëm ci wàllu wala mu doon koo xam ne kon daanaka nag mbetteel dëggantaan lañ ci am ci teewaayam bi nga xam ne kon am na ko fa libération yéen kaay ñu koy netti la solo yéen kaay moom ma nga ca beneen mbir muy FMI bi nga xam ne kon ki ko fi teewal moom nag jamono ji mi ngi luñ bër Sénégal ak fu mu toll ci wàllum koom yéen kaay bi ne kay jamono ji Fonds monétaire international ñoom nag jamono ji lu jëm ci ay waxtaan yoo xam ne kon bëgg nañu koo door nekk ci weeru avril wi nga xam ne kon moom la ñuy waajal yéen kaay bi ne nag lu jëm ci wàllu ko programme boo xam ne kon dañu ko fas yéene séq nguuru Sénégal ngir mën a xam rek lu jëm ci wàllum koom mi naka lañ leen ci mën a jàppale ba gën koo joyanti négociation yoo xam ne kon yu yees la ñu fas yéene séq nguuru Sénégal FMI ne nag fi mu toll nii kay rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne kon Sénégal taxaw na ko ca mi avril doon na digg weeru avril wi ci la ñu waajal lu jëm ci wàllu ay waxtaan yoo xam ne kon danañ ko ca séq Edouard Gamayel moom nag mooy xamle lu mel moom mi chef de mission bu FMI ci Sénégal ci ndajeem ak taskatu xibaar doon na ko amal ne nag laas moo ñu koy nettali ne kay jamono ji Sénégal kay am nañ yaakaar lool ci lii di 2023 ñu am ay ndam ci lu jëm ci wàllu croissance bi nga xam ne kon ñu ngi koy séentu fii ak lu toll ci téeméer ak boo jël rek daanaka juróom-ñett ya yéen kaay bi moo ñu koy nettali Dakaractu.com su naataango yi nekk ci internet bi moom nag ma nga xëy di dellusiwaat ci lu jëm ci wàllu ndaje mu amaloon nañu ko ca fii Parcelles Assainies coalition bi nga xam moo di Yewwi Askan doon ko amal yéen kaay bi ne kay ñoom nag niki dem war nañ seen bopp ba tey yéenekaay bi Dakaractu ma nga ca Kaolack ndangaan ak lu jëm ci wàll ka ñi di opposition bi nga xam ne kon waa COJER taxaw nañu fa ne nag ñoom taxaw nañu fi mu toll nii nag ngir gekku bugguñu may dara lii di ku jëg politique yi yéenekaay bi Dakaractu moo ñu koy nettali igfm.sn yéenekaay la bu nekk ci internet bi moom itam bokk ci groupe Futurs Médias moom nag jamono ji ma nga jëm ci li nga xam ne kon moom moo di l'histoire bu nëbbatu boo xam ne kon jëm na ci ay nataal yoo xam ne kon nataal yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba la ñu jële ko ca Togal yéenekaay bi nag dellusiwaat ci lenn ci
loo xam ne kon bokk na ci ay taarix yoo xam ne kon lu ñu fàtte wala bokk loo xam ne kon daanaka ñu bëri umpale nañu ko ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim su naataango yi del si waat dinu ko xamal ba tey yéenekaay bi Dakar Actu ca la nu koy jeexale sunu naataango yi nekk ci internet bi ñoom nag ñoo xëy dinu xamal nag ne jamono ji kay lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu nemmeeku nanu ko fi mu toll ni kay ay rassemblement yu bëri yoo xam ne kon jamono ji kay ñii di kujje politique ñu koy waajal Dakaractu.com ne kay préfet bu Ndakaaru moom fi mu toll ni lu jëm ci wàllu marche yi nga xam ne kon Pastef ak ñu àndal ñoo ngi koy waajal moom kii di préfet bu Ndakaaru génne na ay tereem te nag ma nga cay indi leeral mbokk yi ne kaaya ngoog dig daje lëkk inshallah. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. sant ko gërëm ko moom Papa Saer Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéenekaay yi mbokk yi kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar nes kiis ñu def fàttali ci li ci gënoon a fees. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. bokkoon na li ci gënoon a fees ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel élection yi ñu fi doon amal fii ci biir réewum Sénégal ngir natt yenn ci ay syndicat jàngalekat yu nekk fi la ci biir réewum Sénégal nag ginnaaw ba élection yi jàllee ñenn ci ay kilifa yi jiite syndicat te nekk fi la ci diwaanu Njaareem moo xam Mbàkkeel ak Bambey Malick Mbaye ak Cheikh Ñaan yëkkati na ci ay kàddu di joxe seen gis-gis teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi ba tey mars bu ñi la di waa Pastef fas nañ koo def tey fii ci biir réewum Sénégal waaye tamit noonu yi ci biir diwaanu Njaareem lu ni mel nag waral waa Touba ka leen jiite di Babacar Sarr di xam ne jamono ji kat jekk nañu bu dee nag ca Bambey it ka leen jiite di Mamadou Lamine Samb xam ne jamono ji kat pare nañ ngir amal boobi mars ay fan a ngi askan wi yeewoo ci dëkk bu sell bi la Touba di dund nag ak ñàkk ndox loolu yi nag waral ñi fi yeewoo commencé wane seen ñuggi xol kenn ca ñoom di Samba Niass yëkkati ci ay kàddoom ngir woo kilifa yi ngir ñu jàppale leen ba tey ab diir ginnaaw ba ñu dindee marché gaar bu mag ba nekk fi la ci Touba askan wa fa dëkk nag di xam ne jamono ji ñi ngi dund afiya lu ni mel nag waral ñu koy rafetlu ak idam di sant kilifa gi di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké teewlu ngeen ki la di Maka Thiam ci biir xibaar yi mbokk yi lii taftal nañ ci li la di kër docteur Gaye ñu àndoon ceeg docteur Mor Gaye tëjee kook li ñu ji ci yéenekaay yi ànd ceeg Pape Saer Mbaye kon mbokk yi lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru guddi yi ngeen fas yéene cee ànd ak Pape Saer Mbaye Cheikh Bey moo newoon ci machine bi Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki nekkoon ci micro bi sant leen gërëm leen di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf